le gel hydroalcoolique rend stérile. Ndoxum alcool biñuy fomp loxo da fay tax do man am dom. Mais lolu amul fenn. Gel hydroalcoolique bo xamné dang koy diw sa loxo pour mu dimbali la setal sa loxo ray doomu jangoro wax deug yalla du lolu mo lay indi problème parce que bu don lolu la kon nit ñi stérile nañ bu yagg.